mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen Buzz TV ak Sénégal Buzz 221 ñu ngi leen di nuyu di leen kontaane bu baax a baax ci ànd beeg wéttiliku gi tey nag ñu ngi fii ci Pikine ndax dafa am xew-xew bu métti boo xam ne dal na ci askanu Sénégal yëpp mais rawatina ndaw yi nga xam ne ñoo fekk baax fii ci Pikine benn xale bu ñuy wax Seydina Mouhamed Diop moom nag du ñàkk dégg ngeen histoire am ni ki démb ay policier noo ko fekk fii ci këram violenté ko ci cause boo xam ne xëy na ñoom xamaguñ sax lan moo tax ba mu jëlee jaare ci ñàkk bakkanam ñuy toog ak koo xam ni mooy xaritam la mais aussi fee yi ba muy am ñoom ñaar ñoo nekk ndooroon muy Ndende Fall Ndende ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ngeen niroo ak mbokki internet yi bàyyi xel seen Buzz TV ak Sénégal Buzz. waaw maa leen di fay ñëpp ku si nekk si tur ak sa sant waaw di leen jaajëfal si liggéey bi ngeen def tamit waaw. Ndende mën nga dikk ak ñun un petit peu ci xew-xew bi nga xamee ne amoon na fii ci sa kër gi ba sa xarit Seydina Mouhamed Diop jaara fa ñàkk bakkanam. waaw xew-xew de moom ñun sax daf ñoo bett ndax ñun foogewuñu woon lii man ak Amet amaana ndeysaan suñuy ginaar dañuy yor suñuy xaar di liggéey keroog ci segg café lañ jógee ñoo segg café gi ba pare moom moo doon joxe mburu yi vidéo yaa ngi nii lépp maa ko yor jour boobu segg café ba pare mu ne ma léegi nag man dama bëgg a dugg kër ga nii waa joxaale ma xaalisu café suba bi su may ñëw indaale café gi chaque jour. loolu ban bis la. ma xool ban bis la kañ la fi taay di mujj mardi waaw si guddi ay 21 heures yooyu ma ne ko waaw xaaral léegi nu may tijjee noonu pour jox ko xaalis bi si la gars yi di yegg si policiers yi waaw te bi ñëwee benn présenté wuñ ñëwuñ c'est la police waxuñu dara lu dul ñun daal jég saa nañ giseen sunu kanam lu xew ñu ne ñu bu leen wax xam nga katt leen seen ñaana saaga ñun tamit ñu delloo leen ko xam nga ñu ne dañuy dugg si néeg bi ñun tamit ñu ne leen du ngeen dugg si néeg bi di xëccoonteeg ñoom ñu ñuy buux ñu leen di buux ba mu taxaw si bunt bi nag si la génne pompe à gaz dóor ñu ko si biir néeg bi sama kanam sax la ko dóor léegi bu ñu ko dóoree mu daal di tëj bunt bi ñu wéeru ñoom si bunt bi man maa këdd bunt bi ñu génn si ëtt bi. yéen da ngeen bari woon wala yow ak Mouhamed rek la woon. man ak Mouhamed ak sunu benn xarit Modou ñun ñoo ko invité woon ndogu ñoom ñaar lañ jàpp yóbbu. yaa ngi dégg biñ leen dóoree bañ gaañu ñu jàpp Modou yóbbu kaso jàpp taay yóbbu principal ne dafa def soog waaw. d'accord mais wax nga ko xëy na bi ñu ñëwee fii dañ ñëw rek ni leen bu leen wax ce qui veut dire que yéen xamu leen lan moo tax policiers yi ñëw ci yéen ñoom bi ñu ñëwee lan la leen accusé xëy na du ñàkk aussi wax nañ leen lu waral ñoom ñu am présence ñëw seen kër mais aussi bay xeex ak yéen. billaay waxuñ ñu dara ñoom dañoo ñëw rek indi seen tension billaahi mel ni ñu yónni katt leen seen bu leen wax. nii ñun tamit ñu fayu billaay noonu la coow li demee ñu dóor ñu pompe à gaz tëj ñu si biir néeg bi ñu daaji bunt bi ñun ak ñoom fii nii xeex bi man na 2 heures de temps fii kenn ñëwul ñun ñett kese ñoom ñu ngi bëri fii wóor na alxuraanu karim di jël papier yi di ñu ko sànni mën nañ 9 personnes si ñetti nit billaahi. d'accord alors ndax dafa am règlement de compte policier bu ma sa dox seen diggante ak policiers yi nga xamee ni ñoo fi ñëw wala police bi nga xamee ni moo nekk fii ci Pikine wala. am na benn policier bu fi mosoon a ñëw seen lañ koy wax police yu Pikine la nekk. fii la ñëw si kër gi jur boobu fi la fekk sama nijaay bii mu romb ma fee si buntu kër gi jubal si fii ma ne ko koy seet si kër gi mu ne ma yow laa doon seet ma ne ko loo may seetee mu ne ma xaw ma
sama ndéwénal laa jël si ma ne ko yow ban ndéwénal yow ngay policier naan man ngay seet loo may seetee wala leneen la mu ne ma noonoo si laa ne ko nag bul ñu tegati sa tànk fii naan man ngay seet man seexuma ak yow dara waaw amul lu may seex ak yow xaw ma la xamoo ma waaw noonu la demee après nag si la taxaw fee si café gi ma dégg mu naan am na ñoo fa taxawoon ñooñu sax ñoo wax ma ko kii moom bis bu ma ko jàppee dinaa ko sàmm moom policier bi moo wax loolu man leen yàlla baax na waaw parce que man xam naa sam bopp def ma lu ñuy tere ñun suñuy xar lañu yor suñuy ginaar di si góorgóorlu fan yi passé lañ jugee Louga billaahi kii moo ñu yabaloon dëkk boobu Mamadou ñuy taxaw ñu dem foofu noonu jëndi fa ay xar ñëwaat di waajaat pour dem barke alxuraanu karim liy fekk ñu si. alors mbokk mi seetaan dina ni police bu demee ci kër jàmbur rek dafa am lu mu fay soupçonné maanaam dafa am lu mu fay yaakaar yéen bu ñu leen waxul tamit lan ngeen jàpp ni moom la police yaakaar ba bàyyi kër yëpp ñëw fii dem bay xeex ak ñoom maanaam lan lañ soupçonné ci yéen ba ñëw ci yéen. ñoom loolu seen habitude la parce que chaque jour ñu dégg fi loolu ay dugg nañ kër gee dugg nañ kër gi dàq ji nañ diw fii dàq ji nañ diw fee si ñoo xamante ni defuñu dara barke alxuraanu karim ñun chaque jour ñu dégg ko fii wala ñu jàpp nit léegi xeex ak moom 5 minutes nga gis ñu bàyyiwaat ko mu ñëw soo waxee mu ne da leen a jox xaalis kon ñoom léegi dañuy wër di agressé nit ñi ndax xaalis barke alxuraanu karim ñun xamuñu parce que ñun jaayuñu yàmba sàccuñu fenuñu man sama permis ngi nii damay liggéey sama permis ngi nii chauffeur la barke alxuraanu karim sama permis ngi nii waaw sàccuma fenuñu lu ma sama doole mayul nag alalu ñax jaamur du ma ko may man ak sëñ Tuuba waaw. alors Ndéné bala maa ñëw ci kaawu ki nga xam ne ni mooy Seydina Mohamed mi fi jógee ñuy ñaan yàlla yërëm ko nee nga am na benn xaritam boo xam ne moom jàpp nañ ko ba jamono ji mu ngi ci loxoy yoon donc kooku comme yoon jàpp na ko ba defeere ko lan lañ koy toppee wala lan lañ wax ni ñoom moom lañ koy toppee ak Mohamed. man moo ma jaaxal parce que nee nañ man mii sax nee nañ man damaa amoon problème te koo xamante nii nee ngeen dafa am problème chaque jour ngeen romb ko dama xam ñoom ñoo def li ñuy def di tourné wut fuñ ko wéer mais Ndéné amul problème man sunu waa kër ñoo ngi nii man laqatuwuma dew ma fenn saa bu ma xëyee dama daan génn café gi fii teg ko amet jënd café gi ñëw ñu segg ko jënd suñuy mburu jox ko jaamu yàlla ñu xéwalu ñun loolu lañ doon def si yoonu yàlla lañ doon dox ay Baay Faal lañ vendredi bii passé Touba la ñu waroon a fekk si kunta bi billaahi mais kon jàppoo ni amul lenn loo xam ni yoon donte ni Mohamed ñàkk na ci bakkanam ba seen beneen xarit bi yoon teg ko loxo amul lenn lu yoon wax ni jamono ji moom la leen di toppee dañ leen téye nii rek arbitrairement. billaahi wallaahi wa taala lu ñu wax amaana ñoom ñoo jëkkul tuumal ñu rek mais barki alxuraanul karim amul ñoom li yoon di toppee nit ñu fekk ko si ñun wala ñun ñu def ko du man du Modou du Amet li ñuy dund dëgg la quoi ak yàlla. waaw maa ngi dégg démb à travers TFM ñu naan ñoom wax nañu ni sax dañ leen di toppee njaayum dorog ak wala lëkkaloog yu demee noonu ak yu demee noonu ndax loolu mën nga si indi ay leeral. koy dégg xam nga moom dañ leen di taxal njaayum dorog. TFM loolu la ñu wax. dëgg la parce que ndaw bu nekkee si yoon di dem dinañ ko tuumaal lu ne tey jii fii Sénégal da ngay dégg benn kàddu ku fi xëyoon tey jii yàlla jox la wërsëg ñu ne day sacrifice wala day def xarfa xuufa wala dafa joxe lii wala nii ak nii loolu yàgg na fi xam nga lu ma la fii nag ay ndaw yuy liggéey la ñuy bañ di ñafe bañ ku leen yàpp barke alxuraanu karim Amet ku ko xam-xam ne bëggul ku ko yàpp man tamit aussi Ndéné tamit ñoonu billaahi wallaahi wa taala yooyu police fekk ko ci yéen musu leen jëflante ak police ku lu jëm ci histoire boobu ba waral ñoom ñu war si ñëw Fall musul am billaahi wallaahi lu ma la wax noonu daal moo am kooku tam ñëwoon fi ma wax ak moom mu ne bis bu ma jàppee daf may yóbbu te man xaw ma si lan la may jàppee ak lu ma ko def man loolu moo ma jaaxal ba mu ne Ndéné dafa am problème 1 an ñu koy seet ban problème laa am man mosuma am problème boobu dama bëgg sax après mu leer man fan laa amee problème man mosuma am problème ku am problème day daw day laaxatu ji man oo ma problème de te du ma mës a daw fii ma dëgg barke alxuraanu karim te gisuma luy tax ma daw tamit waaw. anam bi nga xamante ni moom lañ ko reyee ndax ñu bëri ñu naan dañoo damm ndigg li damm tànk yi ak yooyu noonu. man daal nee ma ko gisee hôpital. kaña niñ koy rayee sax moo gën a sedd deew kii nii ma gis. laaxi war na alxuraan kee ma gis 6 jours sa yaram di saigné 6 jours
ba ni nga koy dugalee si jàkka ji nii yaram baa ngi sañee kon nga xam ne metti na moom nag doonoon na benn jàmbaar boo xam ne ndeysaan boo koy rey sax du tere mu wax lu mu bëgg a wax laaxi kër gi ñu nekk nii xam naa mbokk yi dinañ gis image yi fii la leen police fekk ndax mën nga di kër ñun violence yi nga xam ni moom lañ leen njëkk a teg biñ ñëwee ci kër gi wante tamit lu tax yow ku la gis danaan dara jotu la kii di Mouhamed tamit moom mu gën ci am ay blessure ñoom moom lañ soxla woon wala moom lañ gënoon a bàyyi xel. man door nañ ma ay xeer kay xaaral ma simeeku door nañ ma ay xeer de parce que alxuraanu karim gis nga lii xeer la gis nga sama fii dafa neey boo bàyyi xel parce que alxuraanu karim gis nga lii yëpp xeeri la sama tànk yi fii lii yëpp xeeri la gis nga parce que Serigne Touba Mbacke buñ ne gaañ ñu ma de amaana amet kay dañ ko def lu gën a metti rek dóor ko maanaam ba mu dee mais ndeene gaañ nañ ko waaw ci kër gi yow yóbbu ko ci ñuy yóbbu man dama jaar nii laa jaar instant boobu pompe à gaz moo ma sonal parce que gisatuma ñu ngi ñuy sànni ay xeer ñun ñu ngi taxawee côté bee ñoom ñu ngi taxaw nii bëri di ñu sànni ay xeer léegi man si laa forcé tijji néeg bi jaar si fenêtre bi dugg kër gi ñu dendal na leen wol leen ma sama maam pour sama maam ñëw assister laaj moom ndeene lan la def ba tax alkaati yi ñëw si kër gi man loolu laa bëggoon waaw léegi ñu woo sama maam yéex a ñëw léegi ma bëgg a génn waa kër gi ne ma doo génn ñi fa nekk samay xaritu yaa lañ téye ma ne ma bul génn ndeene bul génn xam nga si laa nekk foofu jooy naa ko naqaru naa ko mais tamit mënu ma woon a génn waaw après si laa génn sax ñu ne ma waaw yóbbu nañ leen waaw. Ndene biñ ko dóoree ba pare ba mu gaañu fii dañ ko yóbbuwaat police continuer di yóbbu tey li tax mu ñàkk bakkanam tey fii la ko dalee ci kër gi fii lañ ko dóoree ba mu ñàkk bakkanam. ba ma laajtee bi si guddi gi ñi ma jox renseignement nee nañ dañ ko yóbbu ba technopole Modou xam nga am na ko ci jàpp yóbbu ko tribunal kooku bu toogoon na yow da lay wax loolu nee na dañ leen a yóbbu ba technopole xam nga technopole si biir àll bi amul lu ñu leen deful nee na monété leen tiim leen ak ay cour ay birig waaye faal yow mi tey ji ku la monété woon waxuma la cour mais benn birig rek da ngay feebar billaahi rey nañ ko daal si anam bu ñaaw ñaawa met nañu torop billaahi mais mu nekk loo xam ne ku ko dégg tey di nga ko déplorer ndax vraiment dafa ñaaw ñu bari dañ naan yéen wul maanaa nga fekk ndaw ci këram amul loo koy tuumaal toppee woo ko dara dóor ko ba mu ñàkk bakkanam loolu lu métti la tey ban message nga bëgg lancer vraiment ci situation bi nga xamee ni xëy na du Mouhamed kese bari waa na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi koy dund ci banlieue bi. ñu bàyyi ñu xel rek xam ne ndaw ñii nii ñoom ñoo yor dëkk bi ëllëg te ndaw ñi defuñu dara tamit lu dul daan seen doole bu dee ñun barke alxuraan defuñu lu bon lu sëriñ bi wootee ñu dem Touba liggéey si ndigal li bu ndigal li jeexee ñibbi si waat nañ nekkaat suñu liggéey suñu yoon xam nga waaw defuñu lu bon waaw tooñ ñu kenn dugguñu si kenn xam nga tee nañ suñu bopp tamit waaw mais lii nii dafa metti tamit quoi parce que amoo foo ko jooyee amoo fi baat amoo branlon xam nga ñoom daal def nañ lu leen neex xañ na lii lañ si xamoon ñëw nañ def ko waaw jàppoon nañ ne nag du mujj fenn waaye waaw yoon mi ngi siy def liggéeyam waaw. lan ngay wax mbokku takku der yi parce que violence policière aussi wax dëgg yàlla bari waa na lu ñu koy dégg ci dëkk bi ay ndaw yoo xam ne defuñ dara nga dóor leen wala nga toppee leen lu ñàkk fayda dóor leen ba nga xam ne da ngay yàq seen dund loolu aussi lan nga ciy wax takku der yi ban message nga ciy lancé. lan laa ni wax kay mooy ñoom ñun lañ fi nekkal wala ñoom seen bopp lañ fi nekkal man loolu laay laajte waaw ñoom ñu war a aar si ñu kaaraange ñoom tourné ñoom di ñu tolactiré di ñu rey kon policiers yi léegi ñoom ban liggéey ñoom mooy seen liggéey man fii nii si dëkk bi man moo ma jaaxal. alors bala may jeexal may fàttaliku ni Ndéné Fall la ki fi jógee muy Mouhamed Diop moom xaritam la bi yëf yi di am tamit ci kër gi fii moom moo ko teewee woon pour mu jeexal dama bëgg nga jóg nga expliquer ma fee yi nan la demee police bi ñu ñëwee yan réaction lañ def ci bunt bi wante tamit lu tax ñu jubal fii directement ak affaire yi tamit fan la mujj. dëgg yàlla am na yoo xam ne moo koy def sama xol du ko nangu. billaahi mbokk yi xam rek ngir tamit ñi nga xamee ni ñu ngi yëngatu ci yoon bi mën a xam. ñoom xam nañ billaahi ni lañ toogee ñun ñett maa toogee nii Ameth Diop toog nii Modou toog nii ñuy ndog di naan café di lekk mburu di naan café di waxtaan billaahi bam naan ma suba am ku ñu jaayan ay xar fan yee passé mu ne ma suba war nañ ko envoyé xaalis ñaata 150 000
billaahi benn pël abu maa ngi sax numéro ma ne ko waa baax na ba suba bu ñu yeewoo kon ñu envoyé ko loolu nga xam ne après fii ak jour yi dañ fay dem jëlaat fa yeneen xar parce que ñoom ñun ak ñoom ñooy liggéey pël yooyu si àll bi lañ nekk waaw. bëgg naa daal nga won ma 1 minute rek s'il vous plaît fee yi pour mbokk yi gën a mën a comprendre police yi ban violence lañ njëkk jëflante ak yéen ba pare ndax wax dëgg yàlla yaakaar nañu ne gouvernement bu bees bi fi nekk nga xam ni ñëpp xam nañu ni dund nañ lu métti ci injustice ñoom waruñu mën a tolérer lu mel ni di continuer di am ci dëkk bi. te gëm naa ne tamit message la boo xam ne ñoom buñ si jotee dina bokk ci li nga xam ne mooy gën a nekk seen priorité donc dañ bëgg nga wan ñu rek un petit peu yëf yi nan la demee bi police ñëwee nan lañ leen violente. comme li agresseur di def agresseur gis nga lu muy def ñoo rek jàpp kii def ko lu ko neex dem yoonam noonu lañ ñu def man noonu laa ko mën a gisee amul lenn luñ leen def ndeena amul problème du taay du moodu toog nañ di ndog ñu fekk leen fa kat leen bu leen wax léegi nii xeex ak ñoom xam nga jàpp ñiñ mën a jàpp yóbbu dóor kenn ki ba mu dee keneen ki ñu dindi ay bëñam gaañ nañ ko kenn xamul ndaxte yóbbu nañ ko kaso tay la waroon a taxaw luñ leen di toppee waxuñ leen dara. wallaahi wallaahi wa taala ñu wax ñu ne ndeene dafa amoon problème 1 an ñu koy recherche ban 1 an waaye yow chaque jour ñooy nekk fii ñun ñëpp Baay Faal yeeg ñëpp chaque jour ñun ñooy nekk man ndeena am benn problème billaahi man mënoo wër si àdduna bi fii wala Pikine nga dégg ñu ne la ndeene kii la amal problème. wala koy wër sax boo ko gisee di nga ko ni yaa defoon lii daaw normal moo ma jaaxal billaahi lii lañ la doon toppee daaw wala daaw ji jàpp nañ la ñu xam yaakaar naa loolu waroon a nekk taxawaayu takk der yi. billaahi looloo waroon a nekk seen taxawaay wala ndeena am na problème ñu jox ko convocation fii la dëkk day ñëw wuy si mais yow daal ñëw nañ def lu leen neex xam nga jàpp doomu jàmbur ray ko man taa ndeysaan man ak moom dañ doon liggéey billaahi dañ doon liggéey te yàqal nañ ku nekk si yoonam yàqal nañ ma yàqal nañ ko billaahi waaw man de ndeena ñàkk naa moom dama ñàkk nag moom xam na yàlla xam na billaahi waaw yàlla baax na lépp kenn mënu ko wax billaahi mais sonn nañ jeunes yi sonn nañ lu bon lu ne ñu teg ko seen kaw billaahi te defuñu dara wër na Serigne Touba defuñu dara dëgg la nag nit mën na ñaaw nii génn nga naan kii nii ak nii fekk ne ndeysaan comportement boo si xoolee da lay nax billaahi ñu ko tijji suñu xol barki yàlla ay xol yu xonq cur lañ yor mais nag yàlla baax na man ku ma si gis xàmmee naa ko ñoom ñëpp laa xàmmee ndax fii lañ dëkk fii lañ dëkk am na ku si dëkk fii zone nee nañ du policier commissaire bi nee na da ko doon dàq sax policier si police bi si biti lay xaar policier yi buñ génnee mu ànd ak ñoom yéeg si oto bi dem barke alxuraan billaahi commissaire bi kay moo ko wax billaahi te du policier Maxayaar la tudd Maxayaar fii la dëkk si Diop ah maam Xayaar Diop jàpp leen turam fii la dëkk waaw moom si jëf ji la bokk ak Seen ak Diallo ak Henri moo dugg si néeg bi waaw Henri moo dugg si néeg bi ak Diallo ak Seen waaw ñoom ñooñu laa si xàmmee mais man nañ 9 ñëpp mënoo leen a xàmmee. alors fi ñuy jeexalee moom commissaire bi ndax jot ngeen ko gis ki nga xam ne mooy seen njiit ñoom ante tamit yan kàddu la wax ak yéen. Magu Ameth a ngi nii moo doon dox si loolu waaw man moom leneen lu ma la si wax si ay fekkee naa technopole ak damay fen fii laa fekkee si néeg bi à part bi ñu génnee si néeg bi jàmmaaroo fii man na 2 heures de temps instant boobu gisatuma man si laa jaar nii dem pour woo sama maam mu ñëw taxaw assisté laajte man lan laa def bañ ñu dugg si kër gi waaw mais ginnaaw loolu. ñu ngi lay encouragé bu baax a baax. yàlla baax na. di ñaan yàlla may la xool mu. waaw yàlla baax na wallaahi yàlla baax na yàlla baax na jërëjëf. toogal nii moom Papis la tudd wala la xarit la ci ki nga xam ne moo ko bi nga xam ne moom lañ wax ni violence policière boo xam ne police fekk na ko ci këram door ko ba mu jaarate wu ci boromam ñu xeexoo bu métti bu dal fii ci benn gox bu nekk fii ci Pikine Papis ñu ngi commencé di la nuyu di la masaw bu baax a baax aussi ci métit ak tiis bi nga xam ne nii daal na seen
mën nga dikk ñun ci tey yi nga xam ne moo am ba sa xarit koy jaarati ñàkk ba xam ne nga xam ak sa couche lépp ñu di warante ak ñoom ndax ñu def ko ni xar jëlaat ko dugal ko seen oto police boobu di daw jàng nañu oto ñu dawal waa ji départ sa premier police na départ rek jóg dañ ko bëggoon déposé foofu moom beneen xaritam yi nga xam ne dañ ko dóor ba dammay beneen foo ko defee nañ ko tey nañ ko jàpp na yàlla moom miracle moo ko moom amatuma soon yaakaar mënu ma ko jooy di ko wax nag mais sama xel ñaaw ndax yàgg naa gis yàlla def na ma fekkee seen nit bu ne mais ma ko xoolee rek sama xel nekkatul si moom mais maa ngi doon xaar miracle suñu moom magam ñi nga xam ne weeru ñu rawante Ousmane moo ko njëkk a jooy foofu ñu waxu ne bii nee na woo waa kër gi am na jooy nañ bis guddi boobu avant déwén bi ñëw waaw ndax boobu boo ko xooloon dafa mel ne xar tëral ko foo ko jëmale fa lay def yaram bi lépp ne la te boobu ñoom ñu ngi ko téye ba pare di xëccoonte ñun di werante ñun di ñu woon benn xeen te ñoom ñi nga xam ne ñooñu fa war a nekkal suñu kar buñu demee ba jaaxle war a taw si ñoom buñ ñuy teg léegi ay coono ak fitna kon ñun fu ñuy dem. alors yan témoignage ngay def si moom parce que ñu bari dañu naan police bi ñëw rek dugg sa kër dóor la ba nga ñàkk sa bakkan te xëy na amul dara lu mu yaakaar ci wala lu mu fekk ci yow ban témoignage ngay def si Mouhamed mais aussi yan leeral la indi ci yow. am bépp sën bu na si yoon rek daa weex dunk rek waaye weex dunk taxul nga yées dégg nga li ay mbokkam wax ay nitam ñëpp ku si ne am na lu mos a jëflante ak yow si lu rafet fii kenn soxla si kenn la ñii ay morom di yaay mais seen kanam la jógee ñu ñàkk ñu fayda kii kilifa kër gi ñu leen def amaana ñàkkal wala naka sudu noonu du leen xajal si kër gii la juddoo kër gii sa ginnaaw waaw ñii ñëpp sekantaan ñu baax da nga koy yàgg si ngela teg ko bët ndax day liggéey fan yee rek suñu benn waaye moo ko day ngénte ñëw di ko wax si xar ne ko li ma war a ngénte dafa cote xar bi jar 350 mille mu wàññi ko foofu juróom fukki junni mais bi muy yóbbu xar bi man nii laa doon def di dem si moom xamul ne maa ngi ñëw son woowu ma ko gis auto police bi ñu def nii dama dox ba àndal ko gis ko moom mu couragé ne di yóbbu xar bi di ko andi mais rek dama dox rek ne xaama taxaw xool bi ma taxee xam naa nañ daje arrêté na nga foofu yàgg di bëgg a wax ak moom lu ko mën a dimbali borom maxu moo jënd yam si ñoom ne leen hey moom laa doon xaar damay ngeen di suba daf ma defal réduction 100 000 francs moo ma jaay xar bi bu doon moom du moom xar mi soo ko bàyyi mu def waaw. yan leeral nga bëgg indi vraiment suñu mbokk yi xam ne tiis la boo xam ne bi am nañu nekk tey ñu ne ndaw boo xam ne fekk na ko promoteur ko ba ñàkk bakkanam yaa ngi may wax ni ma daanaka koor bi sax ñu ko téye yow ba léegi tere ci dafa samay loxo ñu nii xoolal ñun ñu ko téye lii boo xoolee xam ne deret la xoolal lii boo xam ne boobu ba léegi def na si tey une semaine mu ne si loxo yoon ba biñ koy andi nii li ko nekk tàngaayam te teguñu ko si balankaas si kees lañ ko dugal tëj ko fermé ko encastré ko mais teewul deret gee ngi seen suñu kaw suñu di ay jili ko ak booy moo doon taxasaat yoon bi di topp ñu suñ ko wàccee si buñ jumaa bi di raxas ngir bañ traçage xam nga xam ne comme kooku ñu ko def moo raw sax am mala bu ñuy fees wallaahi seen dañu tamate yaram bi yëpp amee hémorragie interne ba pare ñu bugg ko saxetoo naan leen dafa def soog war nañ ko doon dàq mu def soog dàq xajul fii si kër gi ba muy génn di def soog fii lépp fii la xewee jël ay pavage xeer yi xajul sax si te kenn xamul di ko dóor ay nit di ko dóor yóbbaat ko feneen di ko dóor ay pour
sa benn xarit bu doon wax léegi ni dañuy nemmeeku souvent police maanaam policier yi dañuy ciblé nit xale ni dafay jaay drogue wala yamba yooyu yóbbu ko ba police di laaj xaalis ay mbokk ma ngi demee noonu ndax tey yooyu mën nga si dëkk bi am ko fi lañ dëkk muñ jël sama kanam loolu daw ma si dara ragal ma si dara si lañ dëkk ndax moom période boobu biñ koy téye wër-wëral bi rek ñu ko gën a andi am na beneen moom bu ñu téye woon ci oto bi comme ñu ko jàppee ba mu ko laaj 600 ay quelques mille dégg na ba kooku juróom fukki junni la mu jëm ñoom yooyu ñun wax nañ ko commissaire moom dégg ko mais kay moom bi ñu ñëwee fekk ñu si moom dara li ñu bëggoon xam nañ ne fekk ñu si moom dara parce que koo fekk si këram mu wax rek mu wax am na ñu lay tontu rek nga xam kii wóolu na boppam xam na ne moom nekk si dara la ñuy tere fii mbuusu meew mënuñu ko fi génne dañ ubbi ba ubbi fosse sëpp yi yëpp gisuñu fi dara bëggoon ko muuroo na noppi pour ñu patamee ko jaay ko doole nangu xaalisam lañ bëggoon ndax loolu la ñu tàmm waaw waaw ñu ngi leen di masaw yéen bu baax ndax gis nañ seen taxawaay ngeen si taxaw waaw wax dëgg na yàlla metti na ko fu metti yam di ñaan yàlla nag justice na def liggéeyam ndax nguur bu bees bii fi ne ñoom jotoon nañu ñam dara si injustice waaw ñun loolu rek la ñu ñaan na kii fi jógee ñu ko ñaan yàlla ñu gis na jàmm suñu borom xare ko àjjana mais metti na lool fu mu mën a yem waaw jërëjëf